sëñ Babacar ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. waaleykum salaam di leen fay di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin abdika wa rasulika nabil ummi wala ali wa sahbihi wa sallam rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli di leen fay di ñëwaat ak yéen si jotaayu xam-xam ak leeral. sëñ Babacar tey ñu ñëw ci waxtaan boo xamante ne bu am solo la bu lëmbee àdduna muy wàllum dëmm. ñu doon laaj sëñ Babacar ndax dëmm lu am la wala amul. waaw dëmm moom lu am la ndax buñ ne al aynu xaq kon dëmm lañ ci jublu dëmm mooy koo xam ne nii dafa am bët bu aay wala làmmiñ bu aay waaw nga xam ne lu mu tudd rek loolu tooke ànd ci loolu la ñuy wax dëmm. est-ce que dëmm mbir la boo xamante ne doomu aadama bi da koy judduwaale wala doomu aadama bi dafay am tax mu nekk dëmm wala dëmm xeet la comme ni mu nekkee xeet comme ñeneen nit ñi. dëmm moom luy dab nit la ndax nit ku judd ci fitra nga judd fitra mooy koo xam ne ni dangaa set dangaa jóge ci pays suñu borom bi bu sell bi ngay ñëw juddu ab liir nga xamoo dara loo xam dañ la ko xamal am nit ki lu mu xam rek dañ ko xamal bi mu juddoo judduwaalewul benn bàkkaar judduwaalewul tam ak selladi dafa juddu ci fitra nu mu mel rek aalam bi muy dund moo ko melal waaw. kon dëmm su ma la déggee maanaam luy dab doomu aadama la mais nit du ko judduwaale. dëmm moom luy dab doomu aadama la ñenn ñi li leen ci dogal mooy bari na lu nit ki di def ba mu jural ko maanaam mu ànd ak jinne ju bon jinne ji def ci yaramam tooke wala ci làmmiñam wala ci bëtam te fekk ne booba xëy na jàppul woon ne maanaam mën na ko yóbbee musiba boobu ndax tey bari na lu nit ki di jëfandikoo lu maanaam lu ñu naan sëriñ da koy jëfandikoo nga xam ne ñu xam ñëpp dañ ko faa bàyyi waaye bëgg siiw bëgg mbooloo bëgg daraja wala bëgg wax maanaam loo wax mu dal nit ki ñu naan diw dafa am ijaab wala diw lu mu wax day am tax ñu laal ko lu mel ni asmaul baxtat am na ci tur woo xam ne tur bi ñuy wax kalaw nga xam ne moom ñii rayaate ñi nga xam ne tey bu nit ñëwee si ñoom nee rayal ma diw moom la ñuy jëfandikoo nga xam ne malaaka moo sax nee na su roccuru kalaw lay wax am na ñoo xamante ne dañ ciy jaar di ci xeex ak nit ñi waaye di ci jéem a noot seen ay morom bu ko defee yooyu bu fekkee ne nit ki nga koy jëfandikoo bu ko wuyoo rek mën naa dem ba nga xamante ne sax maanaam day nekk koo xam ne day fàddaate day mel ni comme gaynde ci àll waaw day fàddaate day lore am na ñoo xam ne li ñuy wax batuuta tur la woo xam ne moom itam nit ñi dañ koy liggéey en général ñiy yàq yëpp moom la ñuy jëfandikoo nga xam ne àgg na ci nit ki day dem ba fees del ak bàkkaar nuur ci lëndëm bu ko defee mën naa dem ba nga xam ne njaaloo du ko def muy dara jigéen sax mën naa ñëw ci moom bëgg a jëflanteeg moom ci wàllu ñaan mu tëddee ko mën naa dem ba àgg ci mbon fu dayo mbon yem rek mën na faa àgg ndax jinne seytaan rek la ngay woo xam nga nit ki bu demee ba nga xamante ne day woo jinne ji muy woo iblis a ko yónni mu jëflanteeg moom ñu nekk ay àndandoo kooku day dem ba dootu xam lu baax dootu ko wax lu bon rek lay xam ay rey ay alak ay dofloo bu ko defee yooyu daf koy yomb léegi nag kooku day dem ba loolu day nekk ci giir day topp giiram bu juree doom sax loolu da koy topp nga dégg mooy dem ba waral nit ki maanaam dugg foofu waaye nit ki moom bi mu juddu rek bon. kon maanaam daal su ma la déggee nit da koy neex rek mu bëgg a nekk dëmm wala muy laal lu bon ba yàlla def tooke bu ñëw ci moom mu nekk dëmm. waaw lu gën a bëri noonu lay dikkee si doomu aadama bi bu dul da ko donn ndax nit ki dana li ma la wax sànq rek nit ki am na fu muy juddoo environnement boobu loolu rek lay xam kenn ku nekk fu mu juddoo ni waaw ndax fii ñi fi nekk ay sang yëpp dañu juddu kër gu baax juddu ci alxuraan ñu yar leen ci alxuraan ñu xam loolu am ñoo xam ne juddu ci foo xam ne li ñuy xam lekkante lu ñu xam yàqante day am dañ ko gis lu bëree bëri ci yenn famille yi diw moo lekk sama moo lekk sama doom
diw dañ ko fay dafa fayee doomam diw nangam diw maanaam day daaneel oto yi diw day fatt nit ñi diw day def nangam nga xam ne loolu ci famille lay doon daal. ma dégg ñu ne sëriñ su bëri ñoom dañuy woote sëriñ pour bayre nekk ay dëmm lañ dañuy dugg ci biir doomu aadama yi. waaw loolu am la ndax xamul ko waral mooy li ma la wax sànq rek su fekkee ne tey nit ki dafa bëgg siiw trop nga xam ne tey jinne da ngay woo benn jinne mu ne la léegi condition bi nga xamante ne mooy tax man ma wuyu la léegi da ngay tàmbali di ma defal ay sacrifice bi nga njëkkee ginaar lay doon wala dañ naan sacrifice bi nga njëkkee guro yu xonk lay doon léegi ñu jëflante ak yow nga saraxe guro gu xonk gi ñu ne da nga koy jox màggetu gumba wala màggetu lafañ da ngay mën ngaa tàmbali juróom-ñaari guro doomu guro nga def ko ci saa si am ñu la dikkal nga faj leen ñu wér fekk dina jee leen provoqué mu ñëwaat naa léegi da ngay sarax kon juróom-ñaari kilo guro ñëwaat nga daal def loolu nit ñi gën a ñëw mu daal lay feeñuwaat daan léegi da ngay saraxe ginaar gu xonk nga saraxe ko léegi mbir yi commencé di la wuyu benn par benn léegi dina ji feeñuwaat daan léegi da ngay saraxe ñetti ginaar bu xonk bu ñuul ak bu weex nga daal di leen di rey mu daal ne léegi jinne ji daal ñëwaat daan na léegi xuddaam bi war naa ñëw nag ngeen ànd léegi bu ko defee nag léegi bu ñëwee rek ci la mbooloo mi ñëwee waaye da ngay saraxe juróom-ñaari ginaar yi xonk nga daal di koy saraxe léegi noonu boo ko saraxee léegi nga gis ne dama la waxoon yëpp yaa ngi ci teg bët mu xëy daan ne léegi xar lay laaj xar bu weex tàll kuy waaw léegi de nga daal di toppatoo daal di koy def ci saasi loolu yëpp heure boo ko defee rek da ngay gis li nga bëgg objectif boobu da nga koy atteindre léegi mu daal di tëb daan ne léegi nag moom xeb na yooyu moom nag léegi nee na nag lay laaj moom daal nee na nag lay laaj léegi nga ne ah comme nag lay laaj naa toppatoo nag jox ko léegi daal di toppatoo nag rey ko te rey maanaam du rey bi ñu lee koy rey wax doon reyu jullit da ngay dem ci géej da nga koy rey ci dox li soo paree da nga koy suul dara ji da nga ciy def nag da nga koy yóbbu fa ngay toog di wér di woo jinne ji fa nga koy def bu ko defee mooy tax ñoom maa jinne ji ñëw dëkk ak yow ndax jinne yooyu la bëgg léegi nag mu xëy na la léegi bakkan lay laaj de te bakkan nit lay laaj mënutoo dellu ginnaaw ndax boo delloo ginnaaw ñàkk nga li nga yoroon te woote nga ba ne sëriñ nga nit ñi dikkal nañ la nga ne ah tëdd doo mën a nelaw maanaam bu ko defee mën naa dugg nekk ci mu dem ba laal loo xamante ne nii waaw mën naa ñi ngay dégg ñu maanaam loolu nag bëriwul Sénégal ci dëkk ñag yi la gën a bëri nga gis ñu naan diw dafa sàcc xale maanaam léegi sax am na day sàcc xale ñu jàpp ko waaw yooyu koy waral waaw laal loo xamante ne nii bëgg siiw bëgg bayre bëgg buzz bu ko defee lu ne ni day maye mbooloo day tax nga siiw day tax nit ñi wuyu si la nga def ko kon maanaam su ma la déggee daal mooy comme ni alxuraan wax seytaan da lay jëm ba ci kaw waaye yaakaar da lay mës nga daal waaw seytaane mën naa ànd ak nit ki nii di ko jay yaa mën gaa yi yaa ponkal nga fi ne nii yaay xutbu bi yaa kawee nit ñi bu ko defee maanaam du jay nit ki nga xamante ne nii dugg na foofu léegi di ko jay ba mu yaakaar ne léegi moom moo teg tànk ci kaw ñëpp fekk jinne ji moo koy nax te li mu koy def loo yëpp lu weddi yàlla lay doon li mu koy def lu weddi la yàlla lay doon bu ko defee moo tax nit ñi nañuy delloo seen xel ci ne jinne mënut a faj aajo yi yàllaa koy faj ku jaar ci alxuraan ndax ñu bëri ci alxuraan lañu njëkkee dem ba nit ñi gis ne dinañ ñaanloo ñu ne ah comme ñi ngi may ñaanloo léegi naa xool lu tax maanaam gën a am ijaaba ni mbir yi gën maa wuyu léegi nit jóge fële na la tur bi de boo ko wérdee juróom-ñaari fan wala 40 jours maanaam di nga gis maanaam waaw mu présenté wu da ngay taal cuuraay nangam cuuraay yi ak yi ngay boole yaa ngi dégg wax ji nga boole ko ñu ne waxtu sangam ngay toog taal ko nga taal fi ngay wérdee balaa nga ak jinne ji ñëw waaw bu ñëwee ci saa si boo waxanteeg moom la ngeen waxanteeg moom boo génnee fekk sa buntu kër fees dala ki nit
fekk ne loolu yëpp seetaane la bu ko defee nag léegi comme bëgg nga mbir yi bañ laa rëcc da ngay topp condition yooyu waaw te condition yooyu moom da nga koy topp di ko topp bul xam kañ fu mu jëm. waaw léegi sëñ Babacar léegi comme que dëmm noonu la demee te mu nekk dëmm doy waar est-ce que tey jii nii képp koo xamante ne jaaxle na ba ñëw sëñ Babacar mën na dëmm boobu mën na génn ci moom. képp koo xam ne ñëw na ci ñun bu jëflanteeg ñun ci saa si dañ koy dindi comme ni ñuy dindee dëkk nu muy maanaam dëkk bu jamee nit ki wala yax jam ko ni ku nit bu fotee ni nga koy dindee fot bi ñun noonu lañuy dindee dëmm ci nit ki képp koo xam ne dëmm jàpp na la wala sax nga doon ko ñun mën nañ la tàqaleeg moom. kon maanaam mën nga ko tàqaleeg ki nga xamante ni moom dëmm la ci boppam ba pare ki nga xamante ni dëmm la ko jàpp mën nga ko tàqaleeg moom. ñaar yëpp ki mu dal ak ki mu ko def ak ki nga xam ne moo ko doon ku mu ci mën a doon bu ñëwee ñu tàqal leen. macha allah te li ñu koy defee alxuraan lay doon ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. macha allah loolu leer na nañu kon ñu baax la nga tàggatoo ndax tamit dem nañu. waaw di wax waaleykum salaam wa rahmatullah di leen ñaaxaat ci fexe làmboo jikko yu baax yi muslu ci jikko yu bon yi bañ a soxorante bañ a ñaanante bañ a ndax kenn ku nekk sa wërsëg ngay lekk kenn ku nekk li yàlla ne lii ngay am ci kaw àdduna moom rek ngay am lii ngay dund ci at moom ngay dund ñu bañ kenn suufu yàlla si yaatu na kenn ku nekk mën naa dëkk ba moromam dëkk te du yàqal moromam dara nañ bàyyi soxorante bi waaleykum salaam taala wa rahmatulah barakatu